asalaamaaleykum yéen waa Njaan Parba man de Maram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di wax na daal yàlla ñu yàlla musal ci cigarette lu bona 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 li tax ma di ko wax mooy jëmm ji ngeen gis mi ngi tudd Idrissa Diallo lii nag du loo xam ne lii film la lu dëggu la parce que moom dafa commencé woon tux bi mu nekk ndaw mu dem ba yàgg cigarette si daf ko cancer de la bouche maanaam jàpp gémmiñ gi ba mënut a lekk buy naan sax wax dëgg yàlla day am ay jafe-jafe moom nag nee na xamul woon ne cigarette mën na def nii doomu aadama neen daal li muy yëg ci métit dafa jéggi dayoo ba tax na moom sax fi mu toll nii mënut a liggéey li mën a def rek mooy yelwaan moom lay jabar ji di firndeel nii ak xale yi ko wër doom ji di ko wër mu xamal ne moom jabar ji ne moom wax dëgg yàlla am na lu ko métti lool Idrissa mii de borom këram bàyyi ko fii ak njabootam te yelwaani te amul dara lu ko def lu may cancer ba tax na tux bi mu doon tux moo ko indi jafe-jafe yi Idrissa ak njabootam sonn nañ lool waaye yàlla dafa def nag avant muy gaañu ci lañ def film bii waaye ñaari weer la ci teg rek moom Idrissa Diallo mu génn àddina mi ngi génne àddina Guinée Bissau ci mois de octobre 2013 boobaak léegi-léegi mat juróomi at kon nag lii firndeel na ne cigarette baaxul lu bona bona bon la yàlla nañ ci yàlla musal ñun waa Ndiayène Farba ku nekkin moo xam nu mu koy gisee waaye daal cigarette daal lu mata mooy la yàlla ci yàlla musal ci mboolem jullit asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Ndiayène Farba